mbokk yi ñoo ngi nuyoo tey soññ sunu bopp di leen soññi ci fugloonteeg fukki fan yi jëkk ci tabaski ngir ay ngëneelam yu baree bari yu mu làmbool ak i jagleem ak i baax-baaxam ak yiwam ndax ay bis yu am solo da cee ne yow mu tarwiyati ak yow mu arafa rawatina yow mu arafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggee ci yu baree bari ci ay ngëneel ci ku ko woor wala ku ci naafile wala ku ci defu yiw wax na ne man saama yawman min ashri sil xijja fa ka annama abada allaha tabaraka wa taala sayra sanatihi ku ci woor benn bis ci fukki fan yii mel nga ne ku jaamu yàlla mboolem sa at yépp jaamu guñ nangu na nga war a jaamoo te nangu ko mel nga ne ku ko def ci sa at yépp nee na ku woor ci bis bu yowmu tarwiya te mooy bis bu jiitu yowmu arafa bu dee ren jii mi ngi tollook àllarba ji jiitu julli gi alxamis di yowmu arafa ajjuma di julli tabaski yi àllarba jooju mooy yowmu tarwiya nee na boo ko wooree suñu borom dana la may tuyaa bay muñ ga ayooba sayiduna ayooba muñoon ca balaa ba ko yàlla tegoon mu muñ ko rafet ba suñu borom di yéem ak mën a muñam ak di ci wane misaal moom sayiduna ayooba moom yi muñ gëm muñoon tuyaa ba joko ci suñu borom jox dana la ko fay ci bis bi nga woor ci bisub yowmu tarwiya nee na itam ku woor bisub yowmu arafata dana wecci mel ne fukki junney bis moom nga woor yudul yowmu arafata te suñ borom dana la ca may tuyaabay sayiduna Isa te dana la jéggal sa bakkaar ya jiitu woon ak ngëneel yu bare yuñ ci wax ci yowmu arafata te kafaara la it ci at mi nga weesu at mi nga jëm ñu jéggal la sa bakkaar yi ñu ci defoon yépp nee na weer wii ku woor bis bu mujj bi ak bis bi jëkk ci muharram maanaa boo dee ba ca catul weer wi bis bi ci mujj moo xam ñaar fukk ak juróom-ñeent yi la bu weeri feeñul nga woor fanweer ba waaye bis bi ci mujj boo ko wooree woor bis bi jëkk ci muharram ci tam xarit gi nee na dafa mel ne danga am kafaara juróom fukki junne at dañu koy jégal ci ay bàkkaar kafaara juróom fukki junne at kon daal promotion la occasion la ci jullit yépp ñu fugloon teeg weer bii rawatina fukki fan yu jëkk yi ku mënta woor lépp ba ci bisu Tabaski gi nga door a dog itam nga bari loo ciy woor koo xam ne egsi na te mënoo woor ngir ngànt wala da nga ko mënul rek waaye yëg nga bis bi bàyyi ko xel ba waxoo ca lu naqar yàlla defoo ko ca xooloo ko ca di sàmmonteeg say cër yépp di fugloonteeg bis bi di ko bàyyi xel ba jant so sun borom dana la ca may yow mu arafata boobee ba bis ba muy dellusiwaat ci déwén sa du la fi bindal bakkaar waxuma laa nag war ko guddi gi loo mën ci naafile nga di ko def ndax naafile yi moom ñaari rakka ñeenti rakka loo man rek nga ne yu rëy la lay suñ borom di fay nga toog ba guddi gi xaaj nga jóg rek jàpp ba sell jóg ngir def ko ngir jaamu yàlla te yàlla rek tax loo ca def lu néew rek lu rëy la lay suñ borom di fay loo xam ne boo ko defoon ci beneen bis bu dul moom doo ko ci am kon loolu ni nga koy dégg mooy bis yi nga xam ne dañuy xëy rek ñuy jaay ne tey jii dañoo def promotion li daa jar junne ñetti téeméer lay jar wala boo jëndee loo xam ne ñetti téeméer lay jar ñu jox la junne loolu suñ borom da leen ci won moom li muy doxee ay jaamam dafa am bis yoo xam ne loo ci def da koy ful fay la ci lu kawe sa njort bis yii nag ci la bokk day bis yu rëy moom la suñ borom di wax ne wal fajr wala yaalin ashr jooju mooy bis yi fukki guddi yi nga xam ne mooy bis bi weer feeñee ci tabaski ba ci bisub tabaski ba fukki fan yu tedd la yoo xam ne yonent bi nee na mooy bis yi gën a màgg ci àddina si ci jamono jëpp loolu am na hadis bu mu ko waxe kon nag nañ fugloonteeg moom ci jaamu yàlla ci guddi yi ku mën a woor ngay woor ci bëccëg yi
ku ko mënti ngay sàmmanteeg saw làmmiñ tey waxu yiw tey julli ci yonent bi di tudd yàlla bari looy wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun laa yamuutu biyadihil khayru wa ala kulli shay'in qadir bari it looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fasu julli gooman bari looy jàng alxuraan ñun yaakaar sëriñ bi ñu yokk leen jaa jàng ci xasida sëriñ bi di ko jox addiya di sàkku njëgalu yàlla ak yërmandeem di ñaan ci kàttanug yàlla mu jégal nu te yërëm nu te dindi fi mbas mi te dindi ko ci réew yëpp saafara tawat yëpp saafara jàngoro yëpp jégalu bàkkaar yëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke si Ahmadul Xadim